loolu yaari bayit rek la sëriñ bi def ci wax ne taw amaani yughniyaani alqaari'a an al adwiyati wa tabib wa yashfa'aanihi gadan inda mufaaraqati al ahli wal habib ne yaari bayit rek yoo xam ne ku leen saxoo di jàng ñu doy la sëkk ba doo aajowoo garab doo aajowoo docteur te it bu demee ba gisatul ay bokkam gisatul ay soppeem bu demee ba faatu daal ñoom ñoo koy ràmm. loolu sax taxoon na sëñ bi daa def fii di ko bind ci càngaay li ñuy dencaale ab néew daana ko def lu bari daana ko boole ci yim ci daa bind. yaari bay di mooy da ko ubbee ak salaatu wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin al mubri al asqaam bayit bu njëkk bi qalbi qad safa wa jismi suxiha walan azala saafiyan musaxaha qalbi wa jismi tafaaraqa alxazan ka maradin lil arshi ma min ittazan loolu mooy bayit yi